loolu sax parce que fi mu fekk réew mi fa la ko bëgg a jëlee donc li leer ba leer mooy du Ndiaye Mbengue amul lu dul way man way laa am ci la ma yàlla boole président Macky Sall. non wayaan nga am wayaan duru wayaan ngay def. wayaan mooy lan. wayaan mooy li ngay def président nangam kii pour njox la xaalis wala diw mooy kii bàyyam nangam maam sangam. weesu naa foofu nag. ndax loolu doo ko way. déedéet man yàlla teral na ma barke Serigne Touba weesu naa foofu. looy way. man ku ne xam na ni ba ma juddoo ci gaw la laa juddu way rek laay def aw ma lu dul way yàlla moo ma booleeg moom nag muy suma xarit. nekk suma nga koy wayaan. nekk suma lépp non Macky Sall xam nga ki ngay wayaan mooy kan. ki la dul jox. mais koo xamee ni loo soxla mu defal la ko ci kattanu yàlla. yow président doo ko wayaan. déedéet man du ma wayaan Macky Sall. koy wayaan sama diggante ak moom dépassé na wayaan mosuma ko tax wayaan. yow di ngay wayaan ñeneen. déedéet man du ma wayaan kenn. man xam nga kan mooy sama géer Serigne Touba. barke Seexul Xaddim man Serigne Touba mooy sama géer. man aw ma géer mais Macky Sall sama xarit la yàlla boole ma ak moom. président di ngeen di gisee souvent. dama ko bu baax. ñaata yoon ngeen di gisee yéen. heure bu ma ko soxlaa colonel Ndiaye laay moom la ma booleel. ni ko soxla naa président mu recevoir barki dem rek maa ngi moom avant ñuy war ko naa toog ak moom wax ak moom la may wax ak moom ci man bu ma toogee man bu ma demee fenn gis fa loo xamee ne du arrangement APR. dama ko président am na ku mer béréb sàngam am na ku mer nangam min ma wool ma ko mu woo ko mu wax ak moom barki dem rek ci géejawaay maa ko paas Imdu Diop maa ko paas maire Dieng ma Fall. yaa ngi bay sa waar kon. maa ngi bay sama waar bu wax parce que man bu ma sañoon Macky Sall nekk fi 100 ans. non 100 ans moom bëri na. dama lay exemple rek. ah mais Doudou est-ce que yéen xam ngeen ni président affaire bi ni mu tëddee nii. nu mu tëddee su continuer ma ne réew mi ni muy doxee nii. mais Tunkara réew mi ni mu doxee. réew mi ni ngi sant yàlla de Tunkara. ah sant kay moom ñun bu ñu doon dee sax ñun julli dañuy sant. waaye nag réew mi daa doxut. ah lu tax. mais parce que emploi yi xam nga emploi moom saa yu lijjantikowul mbir yi du dox dañu wax ni dëgg rek Doudou. yow sa kër boo amee ay mukallaf yu toll foo xam dañu war a liggéey suñu amul liggéey kër gi du dox. mais maa ngi ni sama doom Ousmane. ci campagne la àndoon te pourtant ba léegi liggéeyagul. lu tax. non parce que président da koo fàtte. déedéet fàttewu ko dafa di lu jot yomb ba pare mënul tëb rek ñëpp liggéeyandoo. mais Doudou yéen ni ngeen mel nii xoolal APR taxawul yaa ngeen di xeexoo réew mi ñu ngi ñaan doxul mais lii boo. non man da ngeen di perdre pouvoir xeexoo ma de ñii xeexoo laa wax. waaw la mais keroog président bi mu demee Thiès loolu la leen wax daf leen ni yéen ni ngeen féewaloo nii. mais baaxul. foo leen dem ñu gagné leen. mais président wax na leen loolu. nga xam président wax na ko. mais nag ñoom seen jëmmu bopp moom laa la wax Tunkara. non ñi ko def Thiès anañu. dañ leen gagné. di ponkol loo. dañ leen di ngandanga dañ leen dóor ba ñuy bëgg a dee leen duma. ba ñuy bëgg a dee te pourtant président def na lu mu mësul def fenn 4 jours la fa def. waaw loolu dëgg la lépp pour bëgg ñëpp nekk jàmm. tuur fa xaalis. dimbali ñëpp pour ñëpp ànd nekk benn ku ne di wane ni nii laa mel moo tax conséquence baa ngi ñu amuñ fa dara. waaw li leer ba leer nag mooy Thierno Alassane Sall ku ci deful ndànk jéemuloo di jéem a xeex ki nga xam ne yéen ñaar a bokk APR mais président Macky Sall dina la sempi teg la fële. comme ñoom Mbaye Ndiaye. non man tudduma kenn. maa ko tudd Mbaye Ndiaye Ndeye Marème Badiane président dàq na leen parce que dañ leen gagné. ak Ndeye Binta Gassama ñoom ñoo war ñoom noo waroon. waaw ñoom nan lañ mënee dem ba Baobab fu commune bu ndaw boobu ñoom ñett di fa xuloo di fa xëy ñaar ñooñu di fa xuloo. moom laa lay wax loolu erreur la. xam nga erreur la. Barthélémy Dias dóor na leen dóor ba ñuy bëgg a dee. waaw mais erreur la xam nga benn jàpp ñooñu ñëpp gagné leen mais c'est pas normal du tout. et puis président mi ngi man daal li may ñaan yàlla. li ma gisee ñu am liste yu bokk man dama jaaxle. li ma bëgg di ko ñaan moom président na fexe ba bu ko kenn jaxase kenn bu mu dàq kenn nit na regrouper ñëpp. dàq na ba pare. andi waat leen noo dégg rek non dàq na ba pare. parce que dàq ngay wax. waaw ñoom Mimi Touré ñoom Ndeye Marème Badiane ñoom Mimi moom ak président moom seen diggante du yàqu. incha allah non mais. sa biti sax la ko daax loo gis rek ay defaraat la. parce que président Macky Sall yow da nga siy dox ay jéego. du am ku mel ni Mimi Touré di ko bàyyi muy dem. dem na de. non du dem parce que incha allahu rabbi Mimi Touré mënul la manqué ci biir parti. mënul tamit Mimi Touré amul base Mimi Touré amul base. non bu lox loolu am na. Mimi Touré bureau de vote am fii Grand Yoff dañ ko fa gagné. non. Mimi Grand Touré Yoff moom. non wax dañuy waxtaan rek. man ànd naa ak moom campagne Grand Yoff. gis naa Mimi Touré gis naa ko bu baax. li mu liggéeyal xam nga lan la. li mu liggéeyal campagne indi xaalis. gis naa li mu liggéeyal affaire mais non campagne indil xaalis. nit ñi c'est que dafa fekk ni kii day des kii vote bi moom. foofu lay feeñee Mimi Touré bureau de vote am si boobu nañ ko foo. non Mimi Touré amul base moom franchement. loolu moom ay kii la woon mais Doudou dañuy waxtaan nag wax dëgg ci la. yéen seen parti bi benn taxawagul ñaar nit ñi kontaanuñu
ñett président na bàyyi xel ne su continuer nii dinañ ko dàq moom tamit de. ah ëpp naa def no président moom kenn du ko dàq moom. président moom yàlla def na ni ci kattanu yàlla kenn mënul tey ba du toog 2 mandats. baye boo noonu def lu leen neex nag ku àndul ku ñëwul daal ñëw jéem a ànd nekk benn ñun ñëpp nu jéem a nekk benn ku ciy dof lu daal dina la yëkkati teg la ne le te du tee président Macky Sall continuer liggéeyam ci kattanu yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba parce que yàlla ko fi teg. ah waaw baax yàlla ko fi teg. yàlla mën na ko fi jëlee tamit. waaw non yàlla Macky Sall ala kulli xaal daf fiy jógee waaye gi nga tant que maman bi mu fi war a jógee jotul du fi jógee il faut que nanu xam ni ñun lu nu def ci lu bon suñu bopp lay suñu kaw lay këpp. Macky Sall yàlla teral na ko ba pare mais ñoom noo war a jàppale président Macky Sall mais mënuñu nekk APR ba pare di xeexante suñu biir c'est pas possible. waaw président tamit waa këram yi muy dugal tey gis nañ goroom nekk ministre yooyu tamit dañ ko war a dépasser Sénégal. ah mais gorom dafa liggéey de. rek mu def ko ministre dafa liggéey. rek mu def ko ministre. non attention xam nga président dafa soxla ndar daf ko manqué woon mu fexe ba am na ndar. waaw kooku mënu ko woon bàyyi loolu joxoon na ko dara ba pare jegeel ko Louga. non franchement non xam nga nit aussi. non affaire yooyu tamit da koy fay. mais Mansour bi muy jàppale président Macky Sall boobu Macky Sall nekkagul dara. aussi rek mu def ko ministre mais yooyu question gorom la wala nangu mais Mansour dafa liggéey dafa ñafe ba yegg fi mu yegg xam nga aussi ñun Sénégal loolu mooy suñu problème Mansour dafa liggéey. président loolu du intérêt muy jël ay gorom di leen def ay ministre loolu du intérêt ba baax na. Libaas ban message nga am yow. bon moom mooy li ma la doon wax tout à l'heure rek gis nga déjà suñu mbokk ñi nga xam ne waa Casamance yi ñu nga nele malheureusement mënuñoo bokk ci kii bi c'était tout ce que ñoom ñooy jooy di wax nit ñi nañ leen ñaanal xalif généraux yëpp lañu bëgg ñu daje leen. ci benn message mooy nañ ñaanal waa Casamance. waaw ñoom ñëpp nañu dajaloo. kii ci Dakar président de la République ñu lancé ko appel mu ñëw. yow ban message nga am pour président. président de la République. moi je pense que il n'a fait que 2 ans. moi j'étais son premier partenaire. adduna Sénégal ba mu. non bàyyil mois bi léegi. mais dama la bëgg rek dama bëgg ñu comprendre tuuti. le président de la République ak de l'essentiel lañ bëgg nag mu dox. son entourage moo jàllul yoon. ah bon koo bëgg wax. Souleymane Jules Diop. lu mu def en personne. moi le président personnellement nous a reçus. il nous a dit que ne dañ lay jël te Sénégal ñun ñëpp nous sommes des citoyens. il faut laisser les gens s'approcher du président de la République. lu mu la def. non le président avait donné des instructions pour que ñu recevoir nous. waaw. moi je viens on m'appelle sur mon téléphone. je prends mon téléphone on me pose des questions sur Karim. mais Karim c'était un partenaire à nous tous nous étions dans le PDS. moi je suis chef de parti politique. après ñu écarté la ndax loolu. mais pourquoi et pourtant on a des idées keroog ba ñuy dàq président de la République man ci lañ ma jénnee Cap 21. waaw léegi loolu ku la Souleymane Jules Diop. mais personnellement je l'ai eu au téléphone moi. waaw personnellement moom moo la doon poser question yooyu ci Karim. numéro bi ma woote sax jot naa ko mu ne ma je te rappelle depuis boobu ba léegi nii. moom lu ma la doon laaj ci Karim. mais ndax ñu bàyyi Karim. mais man ñu bàyyi Karim ñu jàpp Karim du Sénégal du ñun ñoo koy wax ak nangam c'est la loi qui est là. léegi lu tax ñoom ñoo koy régler mais je sais pas il faut lui poser cette question. en tout cas mais Souleymane Jules Diop yow yaa ngi wax naan que problème la mais président tey daf ko jox promotion. kan si mais c'est pas du parce que neexuma man wala jàpp ma man que président du ko jàpp si le président voit que ne son intérêt am na ci mais mu téye ko. mais nag moom na ubbi buntu yi bàyyi nit ñi ñu wax ak président de la République. mais c'est la même chose qu'il soit là qu'il ne soit pas là moi ça m'est égal. ñun nous lançons au président de la République parce que ñun ñooy ces premiers ñi nga xam ne ñoo wax ak moom boobu nekkul ministre directeur u Petrosen sax nekkagu ko woon boobu ñun la ñu ànd ak moom. bi mu nekkee ministre fii nekk maire Fatick lañ ko bind lettre pour def fa benn centre commercial à Fatick. yaa ngi dégg ànd ak moom di liggéey mais donc du tey. donc léegi nag loolu ba ko kenn gisul man nii laa ko gis di ànd ak moom di wax ak moom. léegi mun nga koy gis yow. mais je ne peux pas. ñu dàq ma Cap 21 à cause de moom mii. léegi boo ko buggee gis tey jii jàpp nañ ma fii yóbbu ma ci kaso bi. pour lan parce que am na ci yu bëri yoo xam ne defoon nañ ko ci jamono jooju. waaw président xanaa delloo la njukkal. mais non du problème mu njukkal ak loolu nous ce qu'on a besoin nañu déglu ba xam ndax am nañ ak moom njëriñ wala amuñu ci moom njëriñ. donc daal message mooy président. nañu déglu mais yéen pour ngeen jot si moom pour mu déglu leen sax problème. mais c'est pas du problème la te c'est anormal. c'est anormal bon Doudou yow ban message nga am. bon man message bi may wax rek mooy aussi maa ngi wax ni nanu def comme ki nga xamee ni mooy docteur Sakanté maa ngi koy ñaanal yàlla ndax moom Baye Fallou président la. directeur bu port maa ngi koy ñaanal yàlla ku ci mel ni Diouf Sarr
mais xool ko bi mu demee Ablaye Diouf Sarr bi mu ñëwee bi mu ñëwee Yoff mais xoolal gars yi di ko xeex mais dafa muus fexe ba allié yëpp mu ànd ak mu def leen benn ñett ko fa contrôle waaye tey ñett ñooñu ñëpp tey kenn ku ci ne yàlla dimbali na ko tey ba jox na ko ndam moom Ablaye Diouf Sarr xoolal Seckante bu ko neexoon mu dem xëccoo ni man maay nekk meeru Fatick mais dafa dem topp ci gannaaw. est-ce que da nga leen di wayaan fu mu toll ñoom Cheikh Kanté ñoom barke Xaadimul Moustapha géej naa teg ñu bët man déggoot bi mel man Serigne Touba mooy sama géer man aw ma géer Macky Sall du ma géeram Cheikh Kanté du sama géer waaw wayal Serigne Touba ñu dégg wayal man Serigne Touba mooy sama géer waay ko ñu dégg man Cheikhul Khadim rek doy na waaw wayal ñu dégg sëñ bi waaw dinaa ko way waaye dama la bëgg a wax rek ni la xam nga nanu jàppale président bon message bi mooy nañ jàppale président nan ko jàppale te nu bàyyi xeexante bi suñu biir xoolal man nan la li ma def anniversaire ba waaw man mën naa ànd ak Macky Sall di ko wayal di way ba yàlla may nu ndam lu def premier anniversaire du Njaay Mbeng tëgg ko deuxième anniversaire ñu ne du Njaay Mbeng du way xeexante boobu la ñu war a bàyyi ci biir APR. kan moo décidé ne doo way lu ma ci xam waaye man ma am sama fulla ak sama fayda ni leen maay way rek balaa Macky Sall jóg maay way parce que nit mënoo liggéey ba pare Moustapha Cissé Lo mooy bi jour bi mu doon joxoon na la jox na ba ku fa ne moom Moustapha Cissé Lo nan ko bàyyi ci parti bii ñaata la jox ni koy xeex ak ni koy def lu leen neex boobu de nii la doon def waaye wat naa ci Serigne Touba ku mel ni Moustapha Cissé Lo amul ci Macky Sall bàyyi ku gëm Macky Sall la Baye Fall la Baye Fallu Macky Sall la comme ni Seckante mel loolu la mel est-ce que léegi fayul parce que li ko dal keroog Touba loolu day fay non da nga koy jéem a jaxaseeg waa Touba Moustapha Cissé Lo gëmul lu dul Serigne Touba barke Xaadimul Moustapha waa léegi waa d'accord waa léegi Doudou yow wayal Serigne Touba ñu dégg Bamba lay lay faal ilala yaaram faal lay laaxa jébaloo wóor lay laaxa jaarama la bashara faal kii di Serigne Touba Mbàkke yi borom nit ëllëg billaay sababu leen soxna maam ni jaara bu soog kii moo nu may lu tax nu samp daaray Mbàkke murid déglu leet ma tey laay way daam dellooti way maam Cheikh Ibrahima Fall mi taali daara Mbàkke bu ma sañoon suma waxtaan du weesu Tuubaa jërëjëfa Sëriñ Bamba bon léegi jërëjëfa Sëriñ Bamba waaw jaraw lakka maam Cheikh Fall Macky Sall yàlla na ko fi yàlla saxal ñeenti mandat ci barke Xaadimu Mustafa fi am nag te bàyyi ko du ko fi am tey du ko fi am ëllëg dina ko am jëlee ñeenti mandat barke Sëriñ Bamba dina ko am ñaari mandat waa Dudu yow léegi waa yow yaa ngi nii di way sëñ Bamba yow xasida sëñ Tuubaa yi xam nga leen jàng ngay xasida waa nag bi nga nag Tunkara bu ma dugal foofu xam nga man jàngoo xasida non kaay ma wax la nag gis nga ñiy wax ay sëñ Tuubaa dañu war a jàng sëñ bi. waaw non mais nag maa ngi koy jàng parce que am naa doom ju ma tuddee Serigne Touba boo xamee ne. Xaadim non Doudou li tam sabotage la. déedéet Serigne Touba ku ne da nga koo gëm. da ngaa war a jàng ay. waaw non ay mbindam xam li mu wax nga taxaw si. non c'est le problème à nekk man du ma fen. soriwuma ci jàng maa ngi koy commencé jàng mais soriwuma ci. kon nag da ngay bàyyi di wax ay mbiram tant que jàngoo ko. parce que ëpp naa def xam nga lu tax Bambara moom ba bàyyee waxi mbiram mooy damaa faatu. non xam nga lu tax. parce que mën nga see wax loo xam ni xamoo ko. dafa mën nag parce que communicateur la. bu ma ko jàngul it. parce que sëñ bi tamit ay mbiram baatin la. ay mbiram alxuraan la. xoolal ay mbiram yonent bi la. bu ma jàngul ku si jàngul war see wax. bu ma jàngul xasida yi am naa doom yoo xam ne ni da nga koy jàng balaa may wax dara ci sëñ bi. waa léegi bàyyi sa doom yi wax yow waratoo wax. ëpp naa def. bàyyil ba jàng ba pare soog a wax. non may xam nga yoonu murit. Tunkara bu dugg foofu. non dama fay dugg. xam nga man. ponk yoonu murit man sama famille man dong maa ciy murit. man dong maa ciy alalu ponk yoonu murit bi si jiitu. pardon dama lay wax rek. ponk yoonu murit bi si jiitu duudu mooy xam-xam. waaw non maa ngi jàng c'est que le problème nekk man. waaye léegi nag balaa ngay wax da ngay xam yow xamagoo da ngay toog noppi. maanu am na lu ma xam moom. waaye léegi li nga xam yow nee nga jàngagoo sëñ bi li mu wax. déedéet mais maa ngi déglu ci rajo yi. maa ngi loolu doyut. maa ngi am doom joo xam ne nii. loolu doyut de sa doom la wax na sa doom wax. waaw ki ma tuddee Serigne Touba ak sëñ Fallou ñoom ñaar nañ may jàngal xasida yi parce que ñoom ay xale la te jàng nañu te man soriwuma ci français. waaye Macky Sall murit la. ah yàlla xam du ma seedeel président da ngay maanu man daal